daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Moussa Sow di ab juriste yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne waa PDS dugal nañ ko biir Cour suprême ngir ñooñee daal di dàq datu élection bu kii di président Macky Sall jàpp te muy le 24 mars 2024 bi ñu jëm. waaye tamit ngir ñooñee daal di tàmbalewaat processus électoral bi à zéro bu ko defee seen candidat bii di Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne recours boobee waa PDS dugal biir Cour suprême du jàll tey du jàll suba te ne ñett mbir moom moo sabab mu daal di wax li ni mel. ne mbir bu si jiitu moom mooy que ne waa PDS seen recours boobee ñu dugal biir Cour suprême ab recours bu illégal la. ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne waa parti bii di PDS amuñ candidat bi nga xam ne day bokk ci élection présidentielle 2024 ñu jëm. maanaam kii di Karim Wade ba waa conseil constitutionnel di publier seen liste définitive bi kookee di Karim Wade bokkul ci liste boobee. donc ne kii di Karim Wade du candidat ci élection présidentielle 2024 ñu jëm. ne sëgëm nag waa parti bii di PDS amuñu candidat kon ñooñee amuñ qualité à agir waaye tamit amuñu intérêt à agir. te ne si lu yàggul dara kii di Ndiaga Diouf di ab expert électoral ginnaaw bu processus électoral bi amee woon ay lënc-lënc kookee bindoon na recours biir Cour suprême. waaye waa Cour suprême luñ ko tontu woon moom mooy que ne sëgëm moom du candidat amul qualité à agir te tamit amul intérêt à agir donc recours am boobee recours bu illégal la woon. ginnaaw li ni mel kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne buñ sukkandikoo ci article 92 bu constitution bi waa conseil constitutionnel bis buñ jëlee ndogal kenn amul droit daal di dugal recours jëmale ko ci ndogal loolee bàyyi ko biir conseil constitutionnel lu dul waa conseil constitutionnel ci seen wàllu bopp ñoom ñoo may kookee mu daal di am droit daal di dugal recours jëmale ko ci ndogal loolee mu jël. te ne kookee bi dugal recours du ko jébbal kenn ku dul waa conseil constitutionnel. te ne li ni mel lu ko sabab moom mooy que ne waa conseil constitutionnel ñoom ñooy juridiction bu gën a mag ci réew mi di Sénégal. te ne tamit luy firndeel kàddu yooyee mu yëkkati moom mooy que ne bu amee ab contentieux maanaam bu amee ab jàppante bu jaar ci diggante cour suprême ak cour d'appel ñooñee pour régler contentieux boobee dañuy saisir conseil constitutionnel ngir kookee daal di régler lënc boobee jaar ci diggante cour suprême ak cour d'appel. te ne si li ni mel ndogal lu conseil constitutionnel jël ñaari juridiction yooyee si la ñuy tënku. donc ne waa cour suprême duñ mës a mën a jël ndogal daal di contredire waa conseil constitutionnel ndax waa conseil constitutionnel ñoom ñoo leen sut juridiction. ginnaaw li ni mel kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne ñetteelu mbir mi moom mooy que ne recours buñ dugal biir cour suprême foofee dañuy sàkku ci waa cour suprême ñu daal di dàq constitution bi ngir daal di dëggal code électoral. ndax ne waa cour suprême jëlee ndogal ne dañuy dëggal recours boobee waa PDS di sàkku ci ñoom kon ne dañuy jalgati article 36 article 27 ak article 103 bu constitution bi. te ne nu waa conseil constitutionnel sutee juridiction waa cour suprême noonee la constitution sutee liñ dippee code électoral. ne luñ tënk ci constitution loolee la ñuy njëkk a appliquer bu fekkee ne dafa waroog luñ tënk ci code électoral bi. ginnaaw li ni mel la kii di Ayoba di ab juriste yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ba kii président Macky Sall di jël ndogal di tëkk waa conseil constitutionnel di jàpp bés bu ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal le 24 mars 2024 bi ñu jëm. ne kookee ba muy amal li ni mel daa violé woon code électoral bi waaye kookee tamit daal di nañuy xamal lu sabab waa conseil constitutionnel la daal di fekk kii président Macky Sall ginnaaw ba kookee daal di violé code électoral bi. si li ni mel kii di Ayoba ne ci réewu Sénégal code électoral bi daa wax que ne boo ko buggee convoqué ngir jàpp datu élection lum deedee da nga ko war a amal 90 jours avant waaye tamit da nga ko war a def de telle sorte que ne candidat yi daal di am 21 jours de campagne électorale
waaye ne kii di président Macky Sall ba muy jàppaat date ci réew mi di Sénégal ne respecté wul loolee yëpp code électoral bi daal di wax. donc ne kii di président Macky Sall ba muy jël ndogal di jàppaat bés bi ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal ne kookee dafa violé woon code électoral bi waaye ne lu sabab waa conseil constitutionnel daal di fekki kii président Macky Sall ginnaaw ba mu jàppee bés boobee ñu war a amalaat élection yi ci réew mi di Sénégal ne loolee ñaari mbir moom moo ko sabab ne mbir mu si jiitu moom mooy que ne kii di président Macky Sall moom moo am prérogative di jàpp datu élection ci réew mi di Sénégal maanaam moom dong kot lañ may doole yi mu daal di jàpp bésu élection ci réew mi di Sénégal waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne waa conseil constitutionnel seen wàllu bopp dañoo am ab jurisprudence bu leen di may ñuy violer code électoral ci réew mi di Sénégal te ne jurisprudence boobee moo ngi amoon biir conseil constitutionnel 2017 bi ñu génn ndax ne 2017 bi ñu génn gis nañ ay nit di fi voté ak seen i récépissé di fi voté ak seen i permis de conduire te ne loolee waa conseil constitutionnel ñoom ñoo ko mayoon askanu Sénégal ginnaaw bañ gisee que ne nguuru réewu Sénégal ñoom ñoo leen waroon a jébbal ay carte électeur te nguuru réewu Sénégal deful woon di ni mel ci la waa conseil constitutionnel jëlee woon ndogal daal di wax nit ñi mën nañoo voté ak seen i récépissé ak seen i permis donc waa conseil constitutionnel ngir intérêt général bu leen neexee ñu daal di violer code électoral te loolee moom moo sabab ñu daal di fekk kii di président Macky Sall ci ndogal lu mu jël. ginnaaw li ni mel kii di Saa Wolof di ab chroniqueur yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ñu doon wax que ne kii di président Macky Sall ba muy voté loi d'amnistie moom ak waa parti bii di Pastef la ci lëkkaloo woon ne ñooñee dañoo juum ndax kii di président Macky Sall def na luy firndeel que ne moom ak parti bii di Pastef ba muy amal loi d'amnistie ànduñ ci woon tey ànduñ ci woon suba. kii di Saa Wolof ne kàddu yooyu mu yëkkati luy firndeel que ne lu am la moom mooy que ne kii di président Macky Sall daal dinay voté ab loi d'amnistie daal di setal boppam ragg boppam ba mu set moom ak ñoom àndaloon daal di fi amal ay ñaawteef ci événement politique yi fi doon jaar depuis 2021 ba 2023 waaye ne ginnaaw ba mu amalee loi d'amnistie boobee ba mu desee lu dul mu daal di bàyyi kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko ne kookee di président Macky Sall daal di nay siisu lànk ba tey daal di wax que ne du bàyyi ñooñu ba tey ñoo ngi ci biir kaso bi mu daal di tëj. ne si li ni mel nag am na ñi nga xam ne dañuy wax que ne ab loi d'amnistie buñ ko amalee ba noppi dañoo war a daal di jaar ci procédure ngir daal di libérer détenus politiques yi. ne ñu yëkkati kàddu yooyee dàqut lu ñu wax waaye ne képp ku dëkk ci réewu Sénégal yaa gën a xam que ne kii di président Macky Sall ay procédure yooyee ay détails la ci moom bu bëggoon kii di Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko génn ci kaso bi ci bés buñ nekk tey ci wàllu boppam lay génnee ñaar ñooñee te du respecter benn procédure comme nu mu ko tàmma amalee ci réew mi di Sénégal. lii la ñaan andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.